nga dem ba ci jour bi nga xam ne li nga doon répété di ko insayaar maanaam jour exécution bi jot benn Moustapha boo xamante musul teew xamul fu wax ci commencé fa mu ñëw bëgg a sauter lépp loo xamante ne ay plan de travail ak ay action yoo xamante ne dañ koo tëral ba pare nga ñëw bëgg ko doxale neneen du neex mais ñu ngi ñaan yàlla di ñaan Serigne Touba boppal ñu xol yi ba lépp lu fa man di xew ñu muñ ko xam li ñu fi indi mais tamit di woo gaa yi nga xamante ni maanaam dañoo bëgg liggéey bi di ci fees foofu tëjuñu porte kenn tëjaluñu porte bi kenn maa ngi jégalu liggéey bi xew li ci am tawfeex yi nga xamante moom la ci murid di sàkko képp koo xamante ni mën ngaa ñëw yaa ngi ci biir ñun tëjuñu porte kenn gis na nag WhatsApp yi ñuy envoyé ay numéro dugal leen mi ci damaa bëgg a bokk dugal leen mi damaa bokk mbir mi du mbirum damaa bëgg a bokk mbir moo xamante ne da ngay tàkku laxasaayu ñëw dugg kenn du la téye liggéeyu Sëñ Tuubaa bi duñ ci génn kenn waaye kenn woowu ci kenn nit yaay gis ni yow dangaa am matt koo war a tee ci liggéey bi da nga cee am place nga dugal sa bopp te ñépp ci war a feeñ macha allah groupe yi ñuy wax nag groupe yi du dara tekkiwul lenn loo xamante ni maanaam lu gën a kawe màggal gi la ak liggéeyu Sëñ Tuubaa bi xanaa kay dañuy dem ba gis la ci xam ni mandarga mii nga ci toll bokk nga ñi nga xamante ni maanaam bu ñuy waxtaan mënuñoo dem fa nga toll di wax ak yow mais yaa ngi ci plateforme boo xam ne bu ñu waxee di nga ko dégg macha allah loolu rek la mais du leneen donc gars yi nañuy teew ci liggéey bi teew ci liggéey bi ngir yàlla teew ci liggéey bi ngir liggéey Sëñ Tuubaa teew ci liggéey bi ngir liggéeyal seen bopp parce que foofu li ñu ko tuddee dafa yomb ñaq jariñu kasal wallaay dëgg la kenn ñaqalu fa kenn wallaay dëgg la nañu teew muy ci poos yi muy ci doole ji muy ci lépp loo xamante ni maanaam mën nga koo liggéeyal Sëñ Tuubaa fatt bunt boobu ci màggal gi teew leen ci